alhamdulilah rabbil alamin lii kànja la waaw kànja la. xam naa ni malheureusement dañoo fekkul kànja bi ñor mais gis nga ko tool bi nii lii kànja la kànja yi nag dafa bokk ci yi nga xamante ni man defe naa lu ko gën yombul kànja mbokk yi moom la ñuy wax gombo kànja day dindi fatiguement moom lekk ko noonu rek ni mu mel noonu rek nga jël ko ñaari doom yu verte te laxut boo ko lekkee doo am fatiguement day déconstipé biir bi bu fekkee dafa doon seere kànja da koy dindi beneen biit kànja nit ki bu fekkee dafay faral di yëg biir buy metti maanaam dysenterie côté biir yi famb yi di metteeg yooyu nit ki buy yëy kànja da koy dindi kànja dafay dindi coono même xale yi temps bi ñuy football sax dañuy faral di jël kànja noonu yëy ko soo ko yëyee doo sonn ñetteel bi mooy kànja li ci gën a doy waar mooy boo gisee ci wàllu sportif yi ñiy def sport de combat wala ñiy football soo bañee coono wala ngay dox lu bari ay kilomètres nga bugg koo dox ñàkk doo am coono sàqamil kànja yëy ko soo ko yëyee noonu lekk ko incha allah mën ngaa dox 100 et quelques kilomètres doo sonn doo dog doo tayyi kon njëriñ boobu tamit mi ngi nekk ci njëriñu kànja xob bi la même chose noonu lay def doom bi it noonu lay def parce que nit ki bu koy lekk du constipé du am benn coono du am benn fatiguement te dafay leeral bët kànja dafay leeral bët waaw bët yu leer nopp yi riir booy lekk kànja da koy dindi ça veut dire dafay régler tension kànja rek ngay lekk bu tension yéegee mu wàcce ko kànja rek ngay lekk bu tension wàcce mu yéegal ko ba àggal ko chronomètre ba fi mu war a yem mu yem fa kon kànja bokk na par exemple ni nga koy lekkee mooy bu ñorul bi bu ñorul bi ngay sàqami noonu yéey ko moom ngay sàqami noonu yéey ko sa tension day wàcc da ngay jël benn doom rek bu ñorul bi nga yéey ko soo ko yéeyee noonu incha allah dafay régler am nga ci benn doom dafay régler indi benn moon la wala ngeen di ma ñaari kànja dama koy yéey de wa fiikum kànja loolu sëñ bee ko taalif wa fiikum kànja gombo lekk ci ba suur naan ci ba mandi may ci soxna yi gis nga doom baa ngi nii lañ koy yéeyee bu fekkee nopp yu metti la wala tension buy yéeg nii nga ko yéeyee benn bi boo ko yéeyee ba mu jeex mun nga dox 100 kilomètres doo sonn doo tayel sa ñàkk dafay normal da ngay libre doo am benn jafe-jafe kon kànja bokk na ci njëriñ yi nga xamante ni nit ñi war nañ cee delluwaat ñun li ñu rey mooy dañoo topp ñamu tubaab yi bàyyi ñun yi suñu maam yi yoroon suñu maam yi li ñu doon lekk amuñu benn problème kànja dafay wàcc suukar xam nga ko doom bi nii wallaay day moo gën a gaaw ci wàcc suukar encore. man nag dama koy lekk bu baax. très bien kànja ak jaxatu ñooyem dañuy wàcc suukar kànja na moo gën a gaaw jaxatu day wàcc suukar incha allah rabbi kon baax na lool ci ko am yenn feebar yoo xamante ni nga ko joxa ma jox la nga sa xami du aphrodisiaque xaw aphrodisiaque la ok waxuñu ko lépp loo xamante ni dafay dindi coono rek aphrodisiaque la kànja mi da koy dindi ballonnement lii nii nit ki bu koy yëy nii dafa baax ci baax li arab dox baax mooy kattan góor bu la ëpp maniyu moo la ëpp kattan kànja boo koy lekk day remplir maniyu ku manqué maniyu ne lekk kànja booy lekk kànja day remplir maniyu bi su maniyu bi bëree oh macha allah kon da ngay sant yàlla soxna si sant yàlla kër gi neex ngeen ànd jaamu yàlla ndax ànd boobu day nekk ànd boo xamante ni sànni benn jam ñaar la ànd ak soxna si ngeen jaamu ci yàlla bindal leen tuyaaba moo tax bi ko yonent bi waxee saxaaba yi dañoo jaaxle mu ne leen waaw su góor jote woon ak ku mu takkul lu muy am du bàkkaar ñu ne ko mu ne kon kay bu jotee ki mu takk kay tuyaaba lay am kon yàlla nañu yàlla defal jàmm defal leen ko incha allah wa sallallahu sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain